dama def vidéo bi ludul deug wax deug te yalla tax ndax ku dé sa bammel xam nga ba paré mu doon ko xamé dama koy def ngir dama def vidéo bi ngir jëm bayñas mi nga xamé tudd nako ci vidéo bi ma doon sétane ba muy joy mu daw suma yaram torop ndax man mom ku wax be tudd bayñas da nga yëngal sama dara bi day yëngatu waaw légui nak man damay wax en tant que deug ak cédé cédé ci lan moy way bobu ñuy xëccio prince habibi way bu muy xëccio ak sidi job damay wax rek te deug te yalla tax way bobu wali jeng de prince habibi moko ñëkka way bi wayam la moko ñëkka way ndax man dakar la nékkon di def sama son yalla def ki di makan coiffé ñep xam nañ ko mu bolé ma ak bess pour ma dem xol li bess di def bima démé ma déglu ay musique am bess nak ma ñew pour mu am luma wara def ci studio bi so limay dem fofu di dem di ñew di dem amna bess bo xamé mom bess ci bopam tégal na ma son bi tok na mu tek son bi man ko ki kala munema wali jeng si man la neka moy xale bob manuko ah ok manuko way way bi neex na de munema neex na trop si album bi le neka manuko loy xaar pour mu gene muné dafa wara bok ci mom dafa am album bu neka di defar ndax dafa am ay xale yim neka di liggeyal so xamna ku nek ak morsom so muné u morso bobu mo wara neka ci album morso wali jeng bobu mo wara neka ci album mon best album bu wara produit pour xalé té bi may tégal woy bi fekk amna luñu jotta def ci genre studio la ni mu may explainer projet lu wara dem dafa melni dafa am série biñu wara def ak yoy yeb mu mako don explainer mu ma tégal woy bi té woy bobu bima ko best tégal ak légui bi mako don déggul ak légui suma djoumul wana am 8 mois buma djoumut 7 to 6 mois waaw warna ko am parce que bala coronavirus bi la bima tegalé lolou bala coronavirus bi la daf ma tegal lolou yagu dara febar mbass mi coronavirus mu ñop mang koy fatelé ko so fani ma duggu YouTube ma gis indil wali jeng indil sidi job indil the best indil baiza man de damay wax ci lima gis rek limay gis moy woy bobu xale bi wali jeng moko ñeeka woy te mom bes mi nga xame moy ndey mbi la bi man wax na mané woy xale bi la legui tay nakala ko sidi job nakala momé woy bobu ndax man jamono yoy may ñew ci studio bi di dégga son bobu sidi job commencé wul di ñew wala su fa doon ñew kon duma fa doon tassé ak mom man after la star di fatasse ak sidi job legui am wali indil wali sidé ko mom wali jeng ko mom lolou yeb du problème wala man dama fogné xalé bu melni wali xalé bo xam mu ngi soga dool amagut doole su démé be def lolou sax si yo bess jamono dox be amatu len ko gëna na fa su dé may yo en tant que su féké yo yo bess yo producer bu bax nga yo do defante kat do sétané da nga bëgg dimbalé xalé bi té yalla tax man foguma né woy bobu waron nga ko jël diko jaay ci di job mënon nga jël woy bi rek bayé ko walé té yalla tax té xamné ki kat xalé la xel xalé lay démé mu ngi soga door nga bayé ko affaire bi mu dem way warlo ko jël diko jox ci di job di jaayanté doolé xalé bi lool producer bu baax du ko def su féké yo producer bu baax nga yo ay mélodie ay son du sa problème da nga am ay 100 millions xawma projet nga né yo lool nga am foguma ne ben song bi warona nek problème bu ko sidi job bugon sa war nga ko wa li de xalé bi moko mom tek na ci xelam be pare harama baye ko producer bu baax non lay doxale way foguma ne war nga jël lolu diko joxat sidi job be tay mu indi problème bi ni man su de may yo suma nekkon sa place man diha non la don def man bo gisé ma def vidéo bi yo bes jamaleñ sax may ñoo sa studio def façon defatuñ façon lutax ma baye di ñoo sa studio because dang ma won ci ko rewandé ma baye di fa ñoo sa son té man sumay fatalé ko man mi sama jëm mus nga ma wax né
amna son buma fa musa def da nga tek because hanga music mom artist ak producer ak beatmaker mom yalla moñu bolé léw lék beatmaker da fay tek beat artist bi ñew mu flow ci lu nice mu né la dina ko jënda text be everything peut-être yow beatmaker bi nga yokal ko text parce que man défaral nga mako tek nga sa ben instruments ma ñew ma text suma idea bopa ma né la dina ko jënda nga né ma no ci wéy ma wéy ci nga né ma oké nga yokal ma ay text aftam mujjé wu ñoo am jaama dañ mujjé joté because dag ma don jaay oké yow yaay the best du ko fi gëna nalé man nak dama xam li ma don am sama tala gom sama bop bañ na ko suma ñew studio sax fulla la fay ñowé buguma ñoo fa difa taxawalu sa ñu may yeb parce que sa studio bobu dama gis ku fa ñoo difa taxawalu sa dang koy yeb wala ku fa ñoo difa saraxtu dang koy yeb kuy ñu wax xalisam nga xam motax bañ na ko buma yoruk sax duma fa ñoo juko rewane bom nga ma won ci sa studio ma xamne ku ñaka teegin na ak jow ak fen yi ngeen nekké ci sen biir studio yi motax man ma bay difa fréquenté légui xanga la lay wax way bobu non di shock shock si di job sacc ko way ko man limay wax ragalumako way wali jeng la wali jeng prince habibi mo ñeeka way bobu sa studio bobu kep ku fay ñoo xam nañ ne way bi way wali la ku neekut seytane di nafi ha xam nañ ne way bobu xale bi moko ñeeka way xawma nak ndako ya ko bindal taxi xawma naka la deme yeen ñaar seen digeenté way xam naane moko ñeeka way te nit nga jël dara way ko mu nekk ci lo xam ci xol lay joge nit ki jël xolam batam everything am yaakaara mu way fook mané koku war ngeen ko xagn song bobu da ngeen ko wara jox man de wali du sama raka te du sama raka elek dama ko japp rek ngir jëm baye ñass mi ñu bokk ak li nga xamé deug la fekke nako ñew na fa nga tégal ma song bi yo bess sa bop nga né walé mom song bi légui té bu ko sidi job momé dina doy wa trop té man yag na ci music bi dafa am beatmaker yo xamé wala producer yo xamé suñu signé artist wala ñu liggéey ak artist liggéey tu leen ngeen am problème artist bi dem nahari bobu lañuy bëgga jël fayé ko ñu jël projet artist bi diko jaay yenen artist diko jox yenen artist because man mi nga xamé ma ngi koy wax mi dal nama di dal wali jeng mi man di ha dal nama nek na di liggéey ak yena beatmaker yena producer ma do liggéey ak ñoo ñu def 10 morceaux yo xamé dafa wara nek suma album problème am magena den jël sama son jokate ben artist bu mag bi nga xamé mu ngi biir Sénégal artist bu mag ñu koy owe Aïda Samb oh la la bob oh la la lol sama way la man ak ñom Hakim ño def lolou defuma ko Hakim sa raki Hakim di Bilal américain bi ñoko defanton mu wara nek sama album ma tok bes dega Aïda Samb way ko ma attaqué len ñu wax ma seen bi num démé yépp ma bay mu séda lolou dafa bari ci showbiz bi artiste yu bari fofu non ñu ngey woy ay woy jambour seen morom woy seen moromi soñ jambour ñu koy woy amna ño xamé nak dinañuy tago amna ño xamé dinañ wax bi d'accord mais amna ño xamé dañoo yéggu tindu té ci jeune talent yi la bokk ñi nga xamé ay talent lañ ñi nga xamé ay xalé lañ feñagu ñiti xamaguñ leen seen xam xam yi lañ dé jël diko joxaat artiste yu magi yene artiste yu magi ñu koy woy bu ko defé yo xalé bi do to mëna wax da ngay né pap nga nopi ñaata artiste ñu ngay wëy sen wëy ci biir Sénégal fofu nonu té dara gënu ci kenn waxut parce que do wax ben da ngay né oké because yo xalé nga xamo affaire bi numuy démé démo nga déclarer sa wëy bi démo droit d'auteur nga déclarer sa wëy bi wala amulo doole wala bugo cho so da ngay bay mu nopi ndax man lolo ma dal parce que man lolo daf ma yé dafa tax té man way buma munti def lepp lo xamé géna gout sax dem na ma déclarer ko amna samay preuve yi lèr nañ pour élek buma togué déga ñi di woy sama woy dina xam man lan lay def yo bes mi wax nga mané da ngay jël sama song jaay ko Vivian tok na fa ci studio bi nga né ma woy bi sa dama ka wara jaay Vivian mané ko bu ko defati lool boko défé doto ko dolli sama woy yépp la jël nak protéger la bëpp bi nga ma waxé wax bobu dama jël woy bi dem protéger ko jël ko def ko sama Instagram pour elek motax té bima dégué ñun ñu jël way wali jëng bi jox ko Sidi Diop mu woy ko bé paré di jaay xalé bi doolé tok télé di fenn du dul di rambaaj motax affaire bo moma naxari motax ma jël vidéo bi tay def ko pour won aduna bi né wali jëng momu nonu ci dégalandé ko way bobu wayam la moko jëkaw way
ndax texte bi bes moko ko bindal xawma ci lolu dara mais xamna ne woy bi walé ko ndeka woy walé bi mi woy bobu sidi job woyuko té bes mu ngé nan woy sidi job woy bobu bu mu ko don woy jam bim ko jëla diko woy ci studio bi walé féké nako mu fa won ma laaj na walé bu baax walé mu ne lolu amut té lolu bu amé sax waru la lo xass be jël nga ne xalé bi moko mom loko joxati sidi jox ko benen du yo da nga bari ay son joxal sidi benen sidi job artiste la na xalat mu bind mom déjà mom du xalat sa du bind sidi job bu mako xamé be tay ay way jambu rek lay jël di way tay buma nekkon sidi job sax wax bi mu dem be aga fi ni ni ma mom li walé damay ne graw bes nañ ko dili nañ baye wo xalé bi ne ko demal way ma kilibal la ndana non lay def amna ndanan bo xamé de bu doon mom la ni lay démé nañ wax deug ta dé way man vidéo bi dama xa def ci deug dong deug bi moy walidjé mo ñëko woy bi mom bes ñëwna studio tégal namako ni walé ko mom té sidi job bu ko momé dina ma jaaxal torop bay leen xalé bi mu ngi soga door jappalé leen ko té yalla tax woy bi ngeen jël sa joxo sidi job du stylam sidi job woyal sa style té dama lay conseil damay waxa yo en tant que frère ak sœur délo ci sa xel xamal ni ngay def na man bi nga commencé di woy dama la bëggon sop la billahi bi nga génné di woy dama né sénégal ñepp am nañ problème dama né artiste yi am nañ problème mais jamono yi numa gisé ngay woy ni ngay démé bayil sa xel dé fi nga dugg baaxut dé liñ lay conseil baaxut style bi nga bëgga jox du sa style délo wat back ci sa ciossan ni nga don def ñun lool lañ xam.